auzu billahi mina seytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim wala xawla wala xawata illa billah aliyul azim. maa ngi nuyu waa Sénégal di nuyu àddina di nuyu ñëpp. man Ndeye Comba Coulibaly Madre Peace. rumeur bi ma dégg muy daw nag ci réseaux sociaux yi internet bi ma leen di wax nag ne maa ngi sant yàlla bu baax di julli ci sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant Sidi Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu ak di sant sama wasila Sidi Aboubacar Si Malick radiyallahu taala anhu di leen wax ne rek maa ngi nii toog maa ngi sant yàlla bu baax. Dara jotuma nag maa ngi sant di sàkku nag yàlla sunu borom na ma may gudd fan. maa ngi ni toog ci sama njaboot toog ci sama wati borom kër dara jotuma rumeur bi dal nag dara jotuma. maa ngi sant bu baax. maa ngi nii di ñaan nag yàlla sunu borom gën a ñot di sama fan may ma gudd fan ak wër ma yàgg di bégal waa Sénégal di ñaan bu baax yàlla lafal ma cat ak làmmiñ ak musiba ak seytaani ci darajay sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndeye Comba nag mi ngi nii di sàkku si ñaan nag ci Sénégalais di ñaan ci kilifa diine yi kilifa aada yi ñu gën a ñaanal ma yàlla gën a ñoddi sama fan ma gudd fan wër ànd ak tawféex mën a yàgg di leen bëggal ci biir réew